yaa ngi ci biir Noreyni TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës ko ci notification bi email tey partagé. Noreyni TV leer gi jolli na. ku xam sago xëy sago sago borom ñaar rek ko koy am nag maanaam du ne loo bëgg a dugg rek dag naan lii nii bu ma ci dugg déedéet xamul lenn loo xam ne maanaam dana la ñëwal nga ne force lii nii dama cee dugg su ma ci dugg du ma jig déedéet doo doxee noonu sago gis nga gaal yi li Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye jinne jële ca Saloum waxoon ba mu ñëwee Dakar fii avant novembre ne jinne yi fële yi Égypte yi ñoo rëcc nekk ci géej gi da këpp gaal yi fekk ñibbi wuñ gaal yi bu dee téeméer la juróom-ñett fukk yëpp ay lap na gune yi toog ki ko wax Saloum la dëkk muy sama baay Cheikh Mouhamadul Mansour te waa Saloum bi ñoo ëpp ci tukki kon gëmuñ ko waaye waa Saloum bi ñu ngay dee rek waaw waliyu waxam ñi dëkkut ak moom sax dem def li leen neex moo tene ki dëkk ak moom def ko ki dëkk ak moom bu ko defee dafay bul bit fiw lay def réer la du taxaw dëgër bopp baaxul luy tukki tekkee ko gën wallaay tukki tekkee ko gën te barkeb Cheikh Ahmadou Tidiane yéen ku toog da nga tekki barki yonentu yàlla Muhammad te bëgg naa leen bëgg goo xam ne kenn ku ci nekk sama xol bi ci yow boo ma wanee gannaaw tukki loolu daf may maanaam nu ngeen ma bëggee laa leen bëggee waaw xaw ma sago ci yéen waaw wan gannaaw gi dama koy xalaat man kenn ku ci nekk barke yonentu yàlla Muhammad nga wan ma gannaaw dama koy xalaat te ni ma koy xalaatee man gaw ma ne sax sa waajur yi sax xàgg nañ foofu man yéen kenn ku nekk ñeme naa teg suma loxo kitaabu ne billaahi la si laa ilaha illa huwa ñeme naa teg kaamil maag seen baay yi ak seen yaay yi ñu waat kenn ëpp ma xol ci yéen barki salaatul faatihi waaw amul seen ruu yi dafa am lu ma jaral seen jëmm yi dafa am lu ma jaral fa am fu ngeen ma xegg dama leen bëgg xam ci yéen ñeewant waaw lépp dana baax man suma baay Cheikh Mouhamadul Mansour ñeen fukki at la xam doog a téye million bu moom wax naa leen ko ba sonn man nag su fekkee li may wax duggut ci nopp yi su boobaa du jëriñ ku ci foog ne fa nga tardé goo li nga seet li ma le moodu fen tukkee mi ngeen dégg xaalis la yóbbaale fu ko jëlee Sénégal léppam fi waaw waaye nag ku ànd ak man boo teeyee rek da nga tedd maa la ko wax maam cor na ma la dee fagutu na dana mel nii borom nel bii déedéet bi may ànd ak moom mbokkam yëpp naan ko fa nga ñàkk fayda mu jàng alquran ba mokkal ko jàng xaraw rek bayaan ak mantiix te fi ma ne du foofu ñuy ànd mu may bindal de recevoir gan ñi mu dégg lu ne tey de ñaroon wax tabax na bitig seen dëkk tabaxuñ mu ngi jënd seen gerte yi jënduñ gerte mu ne naa lebal xaalis ñii da fay ñii fay te jeexalu dara mu ngi nii kii su waxee rek te yàlla tax denc na yoo xam ne ci ruq yi lim xam ak li ma xam ak nga ñeneen ñee ko xam kii wut de gàlli wut de déedéet mukk ci àdduna gàlli wut de te billaahi yéen ñëpp ay defaru la maa leen ko wax ñëpp la soxla waaw du dëgg man dama bëgg ngeen tey balaa maa départ xamul wëli boo xam ne siyaare wu ma la te siyaare bi yëpp damay wax ne yow wëli bi man sëñ Ousmane mag waa Nuurul Jamaal ñu ngi leen a siyaare kanaa xamal ne tey ku xamul cër doo ma gis barke Cheikh Ahmadou Tidiane Serif barke salaatul Faatihi waaw dama ko ñaan te ñaan gi ma jël Cheikh Tidiane ma ca romb ñett def naa ko fukk ak ñeent lu ma ci fekk ma jël waaw man li ma def Cheikh Tidiane ñett la ci daan def naa ko fukk ak ñeent te dara duma ci fekk
maa leen ko wax te bi ma njëkk a def dama ko def ne ko yàlla bii dama la ko jaamoo maag suma gaay ma defaat ko ne ko yàlla bii def naa ko haddee sa waa ji Seyduna Muhammad maag suma gaay ma defaat ko ne ko yàlla bii def naa ko haddee Cheikh Ahmadou Tidiane yi maag suma gaay ma defaat ko ne ko yàlla bii def naa ko haddee Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw ca Daaru Salaam moom njabootam gi ak taalibe mi maag suma gaay ma defaat ko ne ko yàlla bii def naa ko haddee Cheikh Alaaji Sëriñ Wuli Touré ak njabootam gi maag suma gaay ma defaat ko ne ko yàlla bii def naa ko haddee Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye mook doomam mi maag suma gaay waaye ba ma tuddee doomam mi ba ma paree defaat naa boo xam ne nag haddee suma seexu kabiir bi génneyaat naa ko ci biir doomi Alaaji Aliou Ndiaye jox ko bu boppam ndax moo ma ko xamal ne ko bii moom maa la ko jox maag suma gaay ma génnee fa defaat ko kontu leen seen loxo yi de li may wax ma ne ko bii maa ngi koy jox Alaaji Amat Dem mu Sokone waaw jaay yow jàmm rek bii maa ngi koy jox Alaaji Amat Dem Sokone moom njabootam gi ak ku ko yaakaar maag suma gaay ma génnee Sokone ne ko bii moom maa ngi koy def haddiya Alaaji Abdoulaye Niass ak mboolem lum jur ak ku ko yaakaar maag suma gaay ma dellu defaat ko ne ko bii nag moom maa ngi koy def haddiya Cheikh Alaaji Malick Sy mu wàcc sëñ Babacar Sy dem ci sëriñ Cheikh Tidiane Sy kooku nag cëram bi dama ko bëgg nii laa ko waaw tànn ma bu maamam tànn ma bu sëriñ Babacar Sy cërëb sëriñ Cheikh Tidiane Sy laa wax yàlla ne ko moom dama ko soxla moom ci nu mu gën a gaawee waaw ma ne ko haddee bi nag maag suma gaay ma dellu defaat ko ne ko maa ngi koy def nag maa ngi koy jox sama waay ji sama maam Cheikhul Khadim barki yonentu yàlla Muhammad maag suma gaay bi ma demee ba bëgg a tëj ma ne xam na fu ma ne nag taw ab ponk lañ fi tëdd maam Limaamu Laay fa war a jël xam bosam de ma duuraat ko ne ko bii jox naa ko maam Limaamu Laay ak mbooloo xam mi ak doomam mi man ak suma gaay noonu laa ko doxalee bi ma defee maam Limaamu Laay ma toog ba ci kanam ma ne maa ngay ba sama xel mi daj borom jaamal ne sama mbokk la de sama maam nee na bu ñu doon tànn buurab diina dañ ko fal buurab borom jaamal waaw ma def benn ne ko bii moom jox naa ko borom jaamal dégg nga ko foofu nag jërëjëf foofu nag laa tëjee su fekkee defewu ma ko nii lu ma ñaanati yàlla bu mu nangu xamul nag hàddiya boo xam ne nag jox wax naa ko te waxuma ko ne ko mag suma gaay yi suñu hàddiya bi waaw maanaam ñun tey ñoo doon jox nit yàlla yi hàddiya góor yàlla yëpp jox ngeen leen hàddiya tey waaw te su fekkoon ne ok jërëjëf waaw Ndiaye jërëjëf Ndiaye waaw jërëjëf boo xool seet na jërëjëf alhamdulilah gis nga gars yi ñëw nañ gars yi góor yàlla yi moom boo leen nekkalee dañu nekkal la waaw yes teppil ma maak sama gars yi kontaan jeex na jërë ngeen jëf yéen nii ngeen ko mujj doxalee yaa fi de alhamdulilah waaw jërëjëf jërëjëf waay yaa fi ne ñu ni yow rek lañu topp man rek yow kese barki yàlla booloo ci kan jaay boole mu ci waay affaire bi jërëjëf dégg naa ndeysaan moom de du ko neex rek ndeysaan alhamdulilah jërëjëf kër boo laa dem ndeysaan musuma ñëw ko waaye inshallah mo demee bu saw yàlla baax na inshallah kii maa moo ñëwaat sa maam sama waay la xamee naa ko mos naa ko gis de ca Tëngéej fan taalibe sëñ Moustapha Touré la taalibe sëñ Moustapha mos nañu gisee de ay na min salaam min salaam rek non parcelle yaa su ñëwoon parcelle joor
waaw tey de la fii door ah man de moom kanam gi faa ko miin ba xóob ndeysaan waaw waaw dañ koo fekkoon sama xat la léegi nag mun a tey daa bëggoon ñu fekkee sant yàlla bisimilah léegi mboolem wëli yàlla tey mboolem nit yàlla ñiñ gën a xam jox naa leen hàddiya tey bi ma paree nag ma bañ ñi nga xam ne xamuñ leen gis seen bopp wëli yi ñu xamul ma def benn boo xam ne nag dama ne bii moom def naa ko pour jox ko nit yàlla yi nga xam ne kenn xamul leen ñii dund ak ñi nga xam ne fañ dee waaw wëli yi nga xam ne fañ nëbbatu ba dem wala yàlla moo leen nëbbu bañ dem waaw waaw yooyu yëpp def naa ko tey loolu du caaxaan yéen tey ku tëdd bu la neexee nga waat ne siyaare nga sëñ Touba siyaare nga alaaji Malick siyaare nga alaaji Amad Dem Sokone siyaare nga borom jaamal siyaare nga alaaji Omar Ndaw ndax siyaare bi waxuma leen ne maa ngi siyaare maag ñi ma jëm sama waa daayira bi Nuurul Jamaal pare nag wax leen sama soxla ne leen yéen wàllu yi ma joxaat de yëpp tey ku ci gën a gaaw kaay wàllu ma ci suma gaay ku ci gën a gaaw wan ma sa bopp noonu laa ko waxee waaw waaw ku ci gën a gaaw rek wan ma sa bopp ci suma gaay moo tax ma xam ne fu ne ñoom ñu ngi njëkkalante xam ngeen ne sëñ Babacar Si bañkat la Baye Ñees bañkat la ah du dëgg gaay ay ponkal lañ te dama leen ne jox naa leen hàddiya nag te ñoom li ma leen jox billaahi wallahi tàllaay xamul ku ko soxlawul kenn du doyal ba soxla ko déedéet xamul ma ñëw ba fii nag toog defal leen juróom-ñeenti junne say fii bi ma toogee fii xaaree naa leen ko jox naa leen hàddiya juróom-ñeenti junne salaatul faati ak juróom-ñeenti junne kaamil man maa leen ko jox bi ma toogee fii loolu waaw loolu laa leen jox ci xëf a xippi waaw jox naa leen ko ku bëgg ngeen baax laa waaw xubbeeku moom bu leen ci jaaxal bu leen ci jaaxle waaw ñëpp da ngeen xubbeeku insha allah rabbi waaw te réew mi bari na kalkal lool waaw kaso yi hôpital yi sog yi gàcce yi yëpp a ngi fi waaye billaay ku xam ñaan pire nii ngay fëwale ak ñoom bu leen tooñ nag benn nit yàlla ndax ni ma leen waxee ni ma siyaaree gaa yi tey loolu war ngeen cee jàngatee ku dem bul xeebati kenn comme sa sëriñ mooy toog da siyaare Touba boo demati wax Touba lu ko jarul fa ngay xala ko comme sa sëriñ ñemewul leen mu ngi leen a jox àddiya loo leen wax pare du dëgg sa sëriñ a ngi toog da jox àddiya Tiwaawan nga toog sëñ Ousmane ay sama sëriñ luñ fa wax nga ne nii pare nga de xam nga ne am na fu ma leen teg moo bëgg kenn ku nekk boo demee xam fooy teg sa tànk man de gis nga xam fooy teg sa tànk ni ma neexee waaw loolu neex na ma trop waaw bëgg naa ngeen doyloo ñëpp moo métti waaye bëgg ñëpp a neex boo fexee ba bëgg ñëpp yaa ngi ko moo am indépendance ah loolu la waaye fekk xam na ku des ci sa xol bi yow moom li nga nekkee coono bu ko gën a rëy xamul bu ci kenn dugg ci coono bi ci topp mooy kenn ku nekk soo demee boo ñaawoon njortu ba ko ñaaw njortu ñaaw jikko la ñaaw njortu ñaaw jikko la rek waaw waaye man dem naa ba xam ne kenn ku nekk sooy waxtaan ak sa bopp dootal kenn xam nga loo wax loo bëgg koo xam na loo dox xam na loo def régler sa bopp loo toppee nit ñi doo ba nit ñi ñoo am jàmm topp nit ñi rek xam na kaw la koo xam ne yàlla moo ñu boole mu baax lool waaye dama ko ne xam nga lu la teree tàkk ba léegi mënuma ci yow dara te boo demee ci sëñ Mansour sama bàyyi ne ko sëñ Ousmane mu ne mënoo ci man dara ni ma dee loolu nu mu demee noonu sukkaat ma ne ko fa nga mën a yàq der masu maa toog ak yow te tuddoo benn sëriñ wax ci moom dara
te ma ne ko maa ngi lay seetlu rek ngay wax rek waaye ma ne ko est-ce que mos ngaa seetlu foo waxee ma wax mu ne déedéet ma ne ko booy wax dama naan ci yàlla de ku baax la ci yàlla de ku baax la yan yàlla def sutura ma ne ko lii de laa neewoon na yow mu ne ma ne ko tey na faa laa wax dëgg baal yàq der dañuy toog kilifa rom mu ne rek wax billaahi wallaahi taalaahi mu toog rajo Kaolack gi da wax mu toog benn jigéen romb temps yële boo ko fi benn paa jël wax mu toog benn paa romb mu ne xool ko kii su ma gisoon lu jaar fii de ma ne mekk rek yooyu yëpp ma gis ko ci moom jël ko benn bis ma ne ko nag billaay ndeysaan ak maa la xéeni ak defaru ko bokk seen daayira bi nag balaa ngeen a xalaat suma gaa yi nekkaw la waaw ma ne ko billaay mënuma ci yow dara sëñ mënu ci yow dara yow fa nga mën a yàq der te xam nga jikko waaw ma ne ko fa nga mën a yàq der te yow xam nga jikko ma ne ko yow jikko bi njëkk te fés mooy yow fa ngay tux ma ne ko bi nga koy def da nga ko daan def ñëw toog ak man mu xesaw xut ba ma bëggee nga bàyyi ko dama la lëng teg la ci sama dënn bi ne la man xet ak cigarette fa ma neex kerek la ko ba te bu ko bawutoo rek de maa la ko wax parce que Cheikh Tidiane lëng rek laa ko def mu ba lëng rek ba ma sàppee barke yonent yàlla Muhammad dama ko wàkk rek teg dënnam bi ci sama dënn bi ndax cigarette dënn na koy xëcc te man sama dënn bi bu ma ko tegee sa dënn bi dootoo toog ba ila yawma xiyaamati dama ko lëng rek taf ko ne ko xet ak cigarette fa ma neex ndeke moom loolu topp na ko nag ne la watu fu mu toog mu ne laa ilaaha fu ne kuy tux du la xool loolu laa ko def maam góor ca dimbu ga kerek ba ma taxawee njaay yëkkati sama loxo ne doomi wëliyu laa soxla bu nit xam wax ma ko tey ma wax ko yàlla maam góor dikk na ma tux naa fanweeri at te sa baay mooy suma sëriñ man naa ba tux tey ma ne ko tey ngay ba tux waaw tey ci tànt bi ngay ba tux sëñ Bakar Ndiaye ngi toog njabootu alaaji Fallou Touré ngi toog njabootu alaaji Xeyre ngi toog ma ne ko tey ngay ba tux ana cigarette bi nekk sa poos mu ne mu ngi nii ma ne ko génnee ko mu génnee ko ma taal benn ci digg tànt bi jox ko ne ko xëccal muy xëcc rek da ko gën a bañ rek boobu jeex ma jox ko beneen mu jeex ma jox ko beneen mu jeex ma jox ko beneen parce que kanam mu ne ma sëñ bi baax na ma ne ko déedéet tuxal rek yow tuxal rek waaw mu tux ba ci kanam rek mu ne oh génne lu ñuul kukk ci digg tànt bi ma ne ko lii moo la waroon a rey ndax moo doon soppeeku cancer lii laa bëggoon a génne cigarette ko fi dugal moo ko mën a génne waaw ma jël la def ci cigarette ba def ko suma garam bub bi xaw ak moom yoon dem ñibbi mu dem ñibbi seen dëkk altine talaata àllarba alxames xel mi ne ci tux mu ne bu xeewoo essayé fi mu tëdd ne la rek sëñ Fallou Touré wequ ko ne ko kanam sëñ Ousmane Ndiaye xayiwul la tux waaw kanam sëñ Ousmane fa la xayiwul tux foofa la départ dikk sëñ Aliou Ndiaye ne ma see tey loxoom ba bu njëkk mënoon a xàmmee fii ak fii nga kes pej fii nga ñuul ko noonu la nit war a mel mu ngi leer nañ sëriñ soo mënta defar nit ñi fa nga leen a libéré lii nag laa ne ebaadu bu ma toogat man dag ne ma aslamtu nafsi mënoo ci dara ndax yëfi sëriñ la lay wan waaw Mohamed Ndiaye dafa toog ak sama baay moom Moustapha Ndiaye ak Demba ñoo war a dem mag ca kaw la sëñ mi yaramam wi tàng mooy leen tëj leen bunti ma wan leen Cheikh Tidiane jëx dër yow tëj leen bunti ma wan leen Cheikh Ahmadou Tidiane yow la ko wax Mohamed mi ngee ko ne ba dimbale ñu ngir yàlla ba tey jii Demba ak Mohamed Tafa démb ñu ngi ko naan yaa tax gisuñ ko de yow la
te su ko waxee kenn du ko weddi Cheikh Tidiane mu alaj amat dem ba ko sama maam fekkee ca pom ba laaj ko ne ko ndax sa baay war na la yonentu yàlla Muhammad mu ne ko déedéet fa ko ne xefee rek tay bi ko affaire bi soriwul dañ lay tay bi yàlla dafa am lu dox suñu diggante moom rek kii daay la def ba daj waaw waaye soriwul xam xaalis nii soriwul dara soriwul xam nga xut jafe na waaye xam bis boo war a xam ak a yomb waaw noonu la tëddee bu ko defee kenn ku nekk maa ngay dellu fa ma nekkoon màndul ci làmmañ bàyyi yundu nit ñi gis nga nit soo demee ba sa dund bi boo séenee nit téye sàngara sax nga jàpp ne Coca-Cola la jàmm rek ngaay am koo gis mu téye jigéen ci loxo nga jàpp ne jabaram la jàmm rek ngaay am waaye da nga gis ku téye jabaram nga ne gel la àndal gelam nga gis ku téye Coca-Cola yàq der su fekkee ne dafa sax ci yow ba mënatoo ko ba nit dana téye Coca-Cola nga ne gis naa ko muy naan sàngara nit dana téye jabaram ànd ak moom nga ne gis naa ko mu ànd ak jigéen joo xam ne lewut ko bu la yàq der dikkalee waaw ndax dama nekk Kaolack Parcelles sama soxna Bindu Fall ñëw fa di toggal sëñ bi may génn guddi jëm EDK ba da wutal sëñ bi yu baax mu ne day dem ma ne ko mukk maanaam ñi may séen maag yow yëpp mënuma fu ne ma taxaw fa ne leen sama jabar la te bëgguma nit ñi yàqu ndax man xam naa mbootam sëriñ ndeke sëriñ kenn du ko da wax dara xam naa ko ba ma caagee laa ko xam ku ngeen gis muy xas sëriñ dana xala ko fekkee ka mooy xas sëriñ la waaw maa la ko wax de fii ba Touba ñëwuma fi kenn fii ba Tivaouane ñëwuma fi kenn fii ba Medina Baye ñëwuma ci kenn dama xam mbootam sëriñ dama dem ba xam dëgg la wane man nga naa nekk fii nii du ngeen def loi waaye bis bu ngeen jàngoon loi nekk ay gendarme li ngeen ay ragal ak li ngeen ñeme tey du doon benn parce que da nga xam loi du dëgg ñun nit ñama xëttee sarta gendarme yi ñemewuñ ko ak policiers yi parce que xam nañ loi luñ def xam nañ lan moo leen ci mën a fekk waaye koo xam ne li moo def xamul li ko ci mën a fekk ak yooyu yëpp xamul ci dara lu ko neex def waaye man bëgg naa ni ma ragalee wax nit lu du dëgg xas sëriñ xas wëliyu xam nga këti sëriñ goo dem du ñëpp da ñëpp sëriñ lañ waaye du ñëpp ay wëliyu yàlla def loolu wëliyu du yombewu noonu di day dem ca biir Tiwaawan bucc fa ñaari wëliyu yu sap ñu ci def da sëriñ rek waaw dem ba Touba ci doomi Ahmadu Bamba yi mu dóor ci ñaari wëliyu ña ca des nekk doomi Sëñ Touba rek sëriñ rek hay kon mu yomb di yëf yi fañ koo séddoo di maa la wax loolu de loolu xamut de ku leen ko wax fale naa nax xamut kët goo dem mbóot ma buñ matee fukki sëriñ ak juróom ña koy téye matu ñett nga xam ne ñoom ñoo yore mbootam sëriñ moom nga xam ne moom bu neexee nit ñi sëriñ lañ bu leen naqadee sëriñ lañ loolu du ca bëri de ca famille ba de garab lum tooy du ñàkk mata ko wow moom de si nga fa ñor loolu mënta ñàkk moom Abdoulaye moom fa ñor ci ndeyam rënkuñ ko defuñ ci gaas waaw mango lépp di boole ñor waaye moom fa ñor ci ndeyam lu garab meññi tooy sëq ba ne gët boo xoolee bant bu wow da nga ko gis ci biir fa ñor de ci ndeyam ñëpp du wuñ ko de laay ñëpp te wallaay su fekkoon ne dañ ne ku xamul affaire bi suba da nga langi oto suba apprenti dana bëri barki Cheikh Tidiane ala ko wax waaw dara dàqu na xam sens waaw nga xam sens dajeeg la nga doon wër yàlla ngeen ci bokk ci barki Rasulullah waaw yàlla dafa garaaw waaw da soo boo xamee mbóot da ngay ragal
ndax da nga dul xam ñaame mboot yëpp kon ragalal gis nga ñi jàng fetal xam ko biir ak biti ñemewuñ fetal ñun ñi ko xamuñ deli bi ci ne fañ ko roog suñ bituwo yi soox ko nag départ doo def sax kii bi li koy sécurité doo ko def boo ñëwee sànni ko sa kaw lal bi sa doom jël dafa xamoo fetal waaye ñi xam fetal seen fetal sax doo ko gis bu leen kenn dugal ci yàq der bu leen kenn dugal ci ñaaw njort bu leen kenn dugal ci wax lu ko jarul yàqule ci sa sëriñ nag sa sëriñ ko bi moom fa yomb moom est-ce que sëñ bi rek pare nga mën nga fee nekk nag muy baax nii fekk yàqu nga bu yàgg ndax yàqu mooy dog sa diggante ak sa borom ligne boobu dog te ligne boobu mën naa dog kër gi dox xaalis bi ñëw lépp da baax ligne bi dog waaw Baye Niass wax na ko mu ne tooñ mu ne tooñ waliyu yàlla ba pare gën a jekk ci àdduna sa ceeb gën a tooy sa yére yi gën a rafet oto bi gën a rafet kër gi gën a rafet waaye ligne bi lañ dog sa diggante ak sa borom parce que yàlla moo ko wax ala inna awliyaahu laa xaafun alayhim wala hum yaxsunun inna waliyallahu lazi nasala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin man de bi ma xuusee ba xàgg ci allahuma ëxli gi man aradani bi suuhi bi xormati war naasihaati xarxar demaat ba ci kanam gi allahuma ëxlik man aradani bi suuhi bi xormati tabat allahuma ëxlik bi suuhi bi xormati alam tara kayfa ma topp ko ñu jox la waxtu yi wax la li mooy def dootoo ñeme parce que da ngay foog ne keneen a nga fële xamee ko keneen a nga fële ma të yan na sama làmmañ wii fu ne nii bu ma doxoon ba fekk ñaari nit yoo xam ne dañuy mooy yàlla sax sëñ Ousmane dafa mën naa naa rootal ndox jox leen ñu sangu ma dem su ma yónnee ko ci ku nekk na la sa bopp doy ñaaw njort est-ce que rek ju amul te nit ñi loo leen wax ñu wax waaw mu ci kenn ñaaw njort bu leen doxee noonu de xala ko fa yomb fi mu ne xala ko waaw bi ci gën a dansé na mooy ki nga àndat tension kenn ku nekk boo demee dalal teyal liñ bëgg ci yéen billaahi ku ci duwul yàq katab der doo ñaaw katab njort bokk ko ci fenkat yi da nga ko am man maa la ko wax waaw ku ci duwul ñaaw katab njort doo naafiq bokk ko ci fenkat yi da wax fii da wax fële billaahi li ngay xut da nga ko am man ama ci werante parce que wifi ba mu ngee dox ku connecté sa WhatsApp message yi wàcc da nga seetaan TikTok YouTube yëpp dox waaw waaye de mën naa muñ ku ci ñàkk xaalis waaye ku sa diggante yàlla dog moom yal na leen ci yàlla musal waaw loolu moom yal na leen ci yàlla musal ci barkeb yonentu yàlla Muhammad fu ngeen fekkee kuy wax ci nit lu ko jarul bu leen ci bokk ba leen yàlla bind na góor goo xam ne fay torox bind na jigéen joo xam ne it fay torox faw waaw dafa am benn jigéen ñu fay ko Kaolack pour mu yàq sëñ bi waaw jigéen ji léeg-léeg dafay toor a xoo sëñ bi allo sëñ Mansour Ndiaye ça va bien yaa ngi féex nii wala sant yàlla alhamdulilah kum do Saalum nga xam ne yow seen sëriñ ñi xamuñ fu gaal gi de xeeb nga naan xale naa jéem a jàpp mu ne man la diw te ci kër gu baax la bokk ndeke booba ñoo ñu gën a natt sëñ bi mooy kan waaw xamul heure bu mu ko dund xoo sëñ bi toog ba ci kanam moo xoo mu ne waaw borom numéro bii de fa ma xamul man fajar fa maay xoo 4 heures 3 heures si fajar 4 heures tëdd ngaak yooyu la may wax mu ne maa ngi ree rek waaw ndeysaan mu dem ba yëfi sàppiku mu xam ne li mooy jàpp mu toog rek nag ne ko yow yaa ma waxoon ne ma da nga ñëw Kaolack xoo ma da nga ma yónnee xaalis wala ma tas la ci réseaux sociaux yi sëñ bi ma ñëw waaye gis nga Camara jox ma numéro fu mu mujjaatam xaaral dana woote léegi nga dégg ma toog rek téléphone bi sonné ma dafa doon woo sëñ par 1 minute pour xamal leen yàqkat
maa ngi nii Kaolack yow li nga ma waxoon dara nga ci defut billaahi wallahi taala sëñ bi teg téléphone maa moom ko déglu lii maa ngi moom ko dund benn doomam xamu ko teg téléphone bi may dégg muy wax lu mel ni midi sëñ baa ngay ree rek ma jël numéro téléphone bi man bind ci trian laa bind ci numéro bi pare génn dem ci gannaaw oo ko salaamaaleykum maaleykum salaam ma ne ko noo tudd mu ne ma yow noo tudd ma ne ko sëñ Ousmane Ndiaye ibnu Cheikhul Kabir Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye waaw fekk wax naa la may wax pare doo ko woo man waaw ma ne ko yow ki ngay wax a talu la rendez-vous bi ngay wax man nga ko joxante loon man la fekkee xam na su xamut it man la rek foog ñu gisee waxuma ak yow coupé ma dem ci sëñ bi ne ko may ma ndigal ma dem liggéeyu say jëkk siisu nangam ko mu pare muy ree rek nan daa nit ñi lañoo def ay ki moo dof kaa ki fa dof ma ne ko dofut de yoon wi mu jël nii baaxut de kooku maa ko ne kap téye ko toroxal ko téye ko ci loxo nii maa ngi moom Kaolack directement waaw ne ko fi mu ne nag li des ci yow bëreetul pour nga pare wax ma affaire bi fu mu dalee A ba Z mu waxal ma lépp ma topp ko ba jàpp sëriñ tëg ma tàqale ko li jaaba moom tegee ko na lépp ci barkeb Cheikh Mouhamadul Mansour waaw moom rob nañ ko sëñ ba rob nañ ko barki yonent yàlla Muhammad ñoom ñëpp nga bar sàq dañu xaar te loolu sëñ bi defu ci dara lépp capitaine am bee ko liggéey Seydi Ousmane ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour kilifa duñ ko yàpp caaxaan baaxut laa ilaha illallah Muhammadu rasul kere la ma sëñ bi xawaat ma ñëw mu ne ma takkalaat naa la raaya dooleyaat naa la ndax man lii xaama ko di man faa xamul lii di waaw réglé nga dossier ma ne ko boobu moom fu mu réglé na moom waaw kon na ngeen xam ne man ngeen a togg ak nit mu tudd kilifa gu tedd guñ yaakaar wax ca moom loo xam ne du dëgg su fekkee nga yaakaar ni rek sa yaakaar dana wàññeeku te fekk waxu dëgg de yow Abdullahi dencal sa mbóot bul feeñal nit ak jongee daay huñi mbóot bul feeñal nit ak jongee daay ñëw ci yow raamal la ba xam sa mbóot mu weer la dawal joojee la waaye poson la comme seen nga xéeg mu def pexem wàccee la man ku ma tooñ mën naa ko muñal waaye ku tooñ sëñ moom mënu ma ko muñal ray rek loolu maa leen ko wax moom loolu mu xamal naa leen ko fii ki ma tooñ mën naa koo muñal ndax dafa maqaam ma soxla muñ moo la ca yóbbu sëñ men xàggatul foofu li mu soxla woon jot na ci ku ko tooñ ma rey la waaw man na dafa am lu ma soxla boo dayee sama digg bopp bi ma fomp ko muñ maqaama ñëw ma dajee la ndax yéen ñii ñëpp ku ngeen yaakaar war naa dajale ay maqaam waaye lu ñëw traversé nga rey ci man ci sama soxlaa bopp kenn jarulu ma ko déedéet li ma soxla antu loolu waaye nag maa ngi liggéey nag li gaa yi da liggéey nga xam ne nag weñ wu ci dal yaa ci dal waaw man tudduma kenn waaw man daal suma yaram yëpp xapp naa ci soow weñ wu dal taxaw yaa xam garabu yooyu laa taal yow dugg ci saal bi lu la ci fekk yow sama oto bi dem naa ci baraas lu ma fàtte it yàqu yow man sama yoon nekku ci lu dëgg baax na miir bi yëpp dama ci def courant ku yéeg courant bi maas la yow la man maasuma kenn fa ma ko def teg laa ko teg ku ko laal yaa ko fekk du dëgg waaye dama bëgg man bi ma xamee li may xam ba léegi dama ragal tooñ ndax dama xam li kilifa yi da liggéey dama xam li kilifa yi da xëy da ko liggéey xam li ñoo liggéey timis xam li ñoo liggéey digg guddi xam li ñoo liggéey fajar ngir ku leen wax lu bon moo tax man comme damay liggéey da def ci yéen te heure bu nekk maa ngi sonn da wax yàlla da leen boole kilifa diine yi kenn ku ci nekk su ma bu bëgg a dugg ci lu ko jarul dama la koy wax ndax nga bañ maa yàqal su ma liggéey ndax ñaan fa métti bu leen kenn dugal waaw maandu rek ba ci état bii maandu leen rek loo xamul dara daa xamoo ca dara xamoo di polom jàngoo bëgg fee nekk da wax a wax bañ jàpp la bu ko ci kenn def yow xamal fi nga war a xem xam nga ko
commerçant ngay def commercial bu ñu wàññee nga xam ne wàññi nañ bu ñu yokkee nga xam ne yokku nañ bu commerce gi dox nga dem bay waaw nekk ci dara tatati bañ leen ne dugub téye la yow te yow dafa am koo xam ne buñ ko téyee ñëpp jóg xam na koo xam ne buñ ko téyee kenn du ko yëg nga Sonko li ma am nii moom yombut de buñ ne fañ laay jël si ñëpp jóg loolu nit ñi defuñ ko de yàllaa ko def de waaye nit ñi bañ baaxee noonu yàlla moo forcé nit ñi ne leen jóg leen laal nañ sama waay fa ñoo jóg nit ñi li ñoo def nii mosuñ ko defal kenn génnee xaalis jox la topp la jox la xaalis topp la te du sëriñ ay loolu yàlla la du dëgg bu ñu la bëgg a jàpp ñu ne déedéet te terewul mujj nañ ko jàpp ñëpp ne nugum waaye terewul ca mujjanteel ba ko yàlla génnee defal na ko leen defaloon yonentu yàlla Yuusuf waaw génn ci kaso gi xooree ci kaso gi korete ci pale bi gis nga yàlla laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin waaw sa yaj'ala llaahu ba'da usri yusran waaw gannaaw jafe-jafe boo gis xam le ne jàppandi mën na cee topp waaw man nag ma bëggee ko lenn rek moom Ousmane moom bu ma soxlawu ma ko bëgguma ko gis bëgguma toog moom bëgguma mu jox ma oto bu ma nemmeeku bu ma tudd buñ gisee ci kaw àdduna buñ gisee àllaaxira soxlawu ma ko dafa am lu mu def lu ma neex dafa am ñuy wax pour intérêt man soxlawu ma ko wax dëgg yàlla xam nga ci moom benn soxla li ma am fa ma doy sëkk ak barke man doy ngeen ma te li ma am ci xaalis it même bu dee 100 000 la doy na ma doy na kët doy na baax na soxlawu ma ko daal ci gàttal ku ko dégg ànd ak moom ak ko ànd ak moom yëpp soxlawu ma la yow Ousmane soxlawu ma ci yow dara tout soxlawu ma ko bu ma xam soxlawu ma la daal na nga ko xam ci gàttal li tax ma bëgg ko lenn rek la mooy gëm yàlla ku ko bëgg ku ko bañ fa gëm yàlla lu mënta xew mbir mi lu mu dëgër moom fa gëm yàlla moom gannaaw bu mu gëmee yàlla ku lii jublu réew mi jublu la ñëpp nga xam ne bu la neexoon ñàkk ko ñi nga àndal ñàkk ko nga mën a jiital nit ne ko demal la nga waroon a téye nga jox ko xol yooyu bariwul fi mu xàgg kërim xàggoon na fa defu ko Babacar wala Khalifa Wade Khalifa Sall defoo xàggoon na fa defu ko moom mu xàgg fa mën a jiital nit loolu yombut loolu xol bu rafet la xol bu rafet rek lay ñëwee nit loolu dong la réew mi bu kenn yàkkamte lépp dana dox la ilaha illallah muhammadu rasul léppay dox du ñoom Sonko malikul jabbaar moom mooy doxal réew mi wa ma min daabati risquha wa ya'lamu wal mus kullu ay loolu da nga ci gis turu benn président loolu yàlla la de moom mooy doxal yëf yi de inna asi la risquna ma lahu min nafaad gis nga affaire bi ñëw ci loxo kenn ci loxo yàlla nekk huwa rasaaq su quwwatin matin yeex na gis nga ku lëggéeyu torox réew mi benn président ko mënta amee Mohamed mii lëggéeyam la amee kii lëggéeyam la amee ak yéen kenn ku nekk nañu waxante dëgg ñi fi amee kët kenn ku nekk sa kët gi ci boppam xam na sàkkir wu fa tekkee ku daaw ba ren takkoo ko te sa kër la kon ki nga bëgg mu amee la réew mi mënu ko nañ liggéey yi kenn ku nekk sa biir kër xam nga fa yàqu-yàqu bu fa ne sa biir néeg sax gis nga fa lu fa yàqu loo xam ne heure bu ne yaa ngi ko waaj mu tëla fi ci sa biir néeg yow sa biir néeg tëla na nga bëgg ni ki defar réew mi yëpp da ngeen ay jiwoo sa soxlaay jabar yi ci kër gi xam na ci yoo fajul sa doom yi xam ne ci ko amul daal la jëndoo ko yow ci sa bopp xam nga soxla boo xam ne ci sa bopp la waaye fa nga ci nay yow yaa gën a xam ne lii maa ngi ko war a defal sama bopp waaye dama ci nay gis ko boppam da métti muy négocier da naan paracetamol ba wét te xam na ne dafa waroon a dem hôpital ñu defal ko consultation dafa nay naan paracetamol da xool ba xam rek waaye yow boo xam ci bu gaaw ci boobu it demal docteur yi xool la nga ne mu ko doo dem te yow sa dund gi nag waroon na laa jaral lu nekk boo xoolee ci loolu doo sikk ku fi toog du dëgg li ngay bëgg ñu defal ko yëpp mënuñ ko du dëgg kenn ku ci nekk góorgóorlul
ci jaamu yàlla lu ngeen ci def doyul waaw man li war ci diggante sëriñ ak taalibe bi lay maa ngi koy def waaw man daal ku cee teel a xëy guddee wàcc fonk sa way jur yi nangoo jaamu yàlla mooy sama cadeau suma diggante yow xëy liggéey nangoo jaamu yàlla fonk sa way jur yi mooy sama cadeau si suma diggante kanaa cadeau bii nag wax di yàlla war ta jafe lu ma ci am ku liggéey xam ku liggéey doo am ku jaamu yàlla dugg àjjana ku ko jaamu safara ku fonk sa way jur yi xam barke ku ko fonk xala ko kay loolu kay jeex na lii kay xawma ci dara du dëgg ah man dama bëgg kenn ku ci nekk nga fëgg sa dënn ne sama baay gërëm na ma man loolu laa bëgg yéen sama taalibe yi ngeen def ko examen dama bëgg ngeen examen ci kenn ku nekk ne suma yaay daf ma gërëm dafa kontaan ci man loolu dama bëgg ngeen def ci examen après ñu examen ñu xool loolu laa bëgg waaw man loolu laa bëgg man li ngeen xam bu bëriwul li ma am sax ñëw la ñu bokk loolu amul benn problème waaye kenn ku nekk xamal ngërëmal waajur xam ngërëmal yàlla rek xam sag suñu diggante neex ku toog fii koo xam ne mas naa laa woo téléphone ne la soxla bii laa am xamul na kenn yëkkati loxo dootoo dem ci sëriñ ba tolloog man xat nag ñeme koo wax ku toog ci yéen koo xam ne ñeme mas naa laa woo téléphone ne la ah man de tey dama am soxla wallaay xamul ah du takkam jabar du ngénte du gàmmoo du sama kët du dara faam lu ñu woote muy mbooloo ñu jamoo lu xew ngeen ne lii moom jaadu na nañ ko def waaye man sëñ Ousmane Ndiaye jël téléphone xam na ñoo xam ne ñu ngi liggéey seen kër sëriñ si duñu wàcc yéen a ngi gis liggéey yi yéen a ngi amee TikTok xam na ñoo xam ne noppaluwuñ ñu ngi ca tool ya ñu ngay togg nag ya togg bëy ya xenu yóbbu man sama goro pasi daanaka ñu ñetti weer yu nekk ñu dajale juróom-benn fukki bëy ak juróom-benn la ñoo jënd ci marché pasi bi yóbbu ko àddiya ñaari weer yu ne kon nit ñi am na ñoo xam ne noppaluwuñ ñu ngi jëf te terewut seen sëriñ si ñu ngi tëb nañ jëf yooyu yëpp jëlaat téléphone allo pas fekk ma nga jàpp soxla woon naa la de dëgg la kay waaw soxla woon naa la de tu bëriwul sax maçon yi dañoo ñëw kat ciment bi kii ciment bi jeex ma bëggoon nga barkeloo ton xamul xam na bëri ba dee sax tuuj allo waaw mbaa fi ma la fekk baax na man ka dañ ma bett lool may ma fi en soxna waaye soxna lañ ma may bëggoon fekkee sa biir bi dara ngi ci nga yónnee man ka fa ma bett nga yónnee loo ci mën sa sëriñ war na laa wax lu ne la ñoo waxtaan nit ñi fi ne maa ngi ci hôpital bi ordonnance yi nii yow est-ce que kooku yow yaa ko ñaanal est-ce que yaa ko ñaanal fekkee yaa ko dóor siiru war nga xam boo dóor sa bopp de bu xiifut waroo xiif de bu ñàkkut waroo ñàkk de ah seetal loolu ah bi gën a soof nag gën maa soof mooy allo sama garam bu bi ren yaa ko dagg pour lan yaay dagg garam bu xam nga lu ma xam taalibe ñu ànd ñoom ñëpp ñu bokk benn délégation da liggéey da ci def xëy na ko ñoom ñëpp jëndee ko benn nag wala ceeb ñu ne sëñ bi ñoo la jox lii ci gàmmoo gi ñoom ñoo ko wax de ñoo ko def it nag kenn waxul leen ko sëñ bi rey ko togg ceeb bi wëli yuy lekk ci ak bandi yëpp yàlla xool ci wëli yi fay la ah jeex na ma ne lii laa xam ci ànd waaye man moo ànd moom xaama ci foofu sa téléphone xoo nit ki wax ko sa soxlaa bopp directement man lu ko nit mënee jaaxal na ma billaay jaaxal na ma daggal ma garaam bu bëgg jënd ma maraak kii set yow lu ñàkk fayda lu ne nga jël ko jox ko nit ñi pour lan buñ ko daggee jox la nag solal ah xalifa léegi mu ngi naan ma sa garaam bu bi rafet man ko yaa ma ko daggal yaa ko dagg yaa ko ñëw lu dëgg ah buñ la ko joxee moo dàq
jox la ko te waxoo ko ak a neex maam alaay sëriñ wala Touré mu ne sëriñ laaj fay wàññi daraja koo laaj bu ko neexee yab la gis nga koo yoo da ko wax soxla bu yàggee sëriñ da ko def taalibeem darajaam daay suufee ci taalibe boobu alaay sëriñ wala Touré loolu mu ne laaj fay wàññi daraja tukki fu ñu la nammeewul moom réew la rek waaw dof waaw jaay daraja fu la kenn xamewul ay ma ne ma ñëwee kër Mouhamed Ndiaye gii si kër Massar te mayegum ak nit ñi recevoir nii ak toog waxtaan dama génne ci xëlwa sonn tey sama oto bi maa génnee ndox bomb kanam gi ba mu seet wecc fañ ma xam ko koñ boobu ay ndox laa génnee teg ko ci kanam oto bi yónnee omo dama ci gisoon ay tilim rek ma toog da ko bomb da ko luqati ndànk bomb ko ba mu set gaa yaa ngi xañ ci biir kër gi ma def boppam neen sol jàllaa bi bu xem toog ñama fa romb xamul lu ñu séq koo ci xam ne xam nga diina ji lim laaj nee nga ma salaamaaleykum ku ci xamul diina ji lim laaj nii nga ma def fif mar raxas sama kanam oto bi fomp ko xapp ci ron ndox yi ne ko laay bamba tàmbali naa la boo demee nga mottali ma dugg ci biir kër gi jaay daraja fu ñu la xamee ah yooyu nit ñi fañ cee sonn foo gis doomu sëriñ joo xam ne dafa découragé ci àdduna mooy moom dafay wane loo xam ne fa mu koy wane ñoom xamuñ ko xamaguñ la comme xamaguñ la bul def lu yooyu man fu ñu ma xamewul mën naa dox ca biir foofa dox yi dem nit fi ñu la xamee a métti fi ñu la xamewul yooyu neex na waaye nag nga ne mukk affaire bi fa nga ko xëcc ci fépp da ngay solo sa bopp xëcc ko fépp mu teeng rek foo dem rek foog ne ñooñu yow fañ la war a xam fañ la war a jox cër maanaam dañ la war a def sëñ bi da ngay sonn te da ngay mujj foog ne xamoo garaat ci yàlla fekk yàlla fa am ñum la booleen xam ñum la xeeñ comme xaalis bi fa am loo xamee xam loo xamee wut du dëgg li nga xamee nag boo ca yeggee yaa ko moom nu la neex ngay def waaye li nga xamee wut bu ci jaay sañ-sañ waaw loolu nag mooy indi jafe-jafe moo tax léeg-léeg nga gis doomu sëriñ bu génn ci saa mu xuloo ci àll bi ñëw xuloo rek ngay nekkee kanaa xamoo ma yow man yow na da ngay rey sa bopp ah kanaa ah wala nga ànd ak benn kenn koo xam ne moom taalibe la waaye moom fa doo xam nga léegi-léeg nga ànd ak koo xam ne moom moo la gën a sakk bu ngeen àndee yéen ñaar fu ñu leen xamee lu la nit ñi def moom mu ngay bëgg a dee moom ba yow kana puusal tuuti yow déedéet soo ànd ak sa sëriñ fu leen kenn xameewul puus leen buuxu leen bu laajee buuxante leen ngeen dem xamuñ leen de buy ci biis bi buuxante leen ngeen dugg buy ci saxaar gi buuxante daw leen dugg boo yéexee mu dem de baax na te saxaar gi da xaar ak ki saxaar xaaru du mer de looyu nag soo ko xamee mën koo muñ yàlla dara la jox cër nga dem ba foo xam ne ñëpp yow la ñoo xaar ñëpp yow lañ sopp da nga xàgg ci barab boo xam ne ñëpp yow lañ bëgg a xool ñëpp yow lañ bëgg a déglu waaye boo ko bëggee fépp rek daanu yàlla dana la wax ne lii moom maa ko moom li nga bëgg nii maa ko moom waaw li nga bëgg nii maa ko moom de waaw moo tax bari na dangay sonal sa bopp rek la yan yàlla mosu ci façon boobu noonu yenu mbir mi baaxut am nañu xenu sëriñ nag xenu koo xam ne ñoom sax ba léegi xamu fi ñu ko wàccee waaw te dafa métti te am na noo ko yenoo dootoo lekk mango ci kanam nit ñi doo yéyati caaf dootoo lekk dibi seen kanam looy def buñ dikkee nga man yéen xam ngeen ma damay màcc mango seen kanam yéy caaf lënganteeg yéen xam nga lu tax damay dindi loolu sama digganteeg yéen balaa ngeen maa yàqal lekk da ngeen may gaw si tëj ma su ma dund bii xamaguma ñeen fukki at bu ngeen ma fi tëjee ma war a dund téeméer damay sonn lu may def ngeen ñëw ma xoom sëgg da leen xoolee nii yëfi caaxaan yooyu da leen xoolee nii ak da mos ñu ne sëñ bi du lekk ak sëñ mango de teg ko na le su ma paree danaa ko seet yooyu yëpp jaru ko nañ nga mu jeex waaw nañ saaf yëy saaf gi ëpp nga ëpp ñu yëy nga yëy xam nit nga ay ngay nit yéey man ku ma ne doo nit baalu ma la ko ndax loo ma mën a jox ma xam loo ma mën a wax nit a ko gën xas nga ma nit nga soo ko defee sa bopp nag nit ñi dañ lay bëgg tey Sonko ma le xam ngeen ne nit la waaye bokkatuñ
commandant yi nit lañ bokkuñ su boobaa nag après nag gannaaw boo xamee nit nga nag ci la yooyu da ñëw nag yooyu nag nit ñi ñoom ñoo koy xam commencé koo tas xam ne nit nga yow nga xam ne nit nga nit ñi xam ko waaye ñu dem ba si kanam ñu ne waaye nit la nag waaye nag jóoj nag waaw waaye nag googu bu la ko nit ñi poosé nag nga doon keneen waaye yow na bu ko yenu yow bu ko yenu bu laax bi tegee fasal waaw bokkut ak maqaama dara waaw dama dégg benn nit góor yàlla gu mag mu ne sa sëriñ dana nekk wali yu kumóol nga dem seeti ko sax fekk muy xuloog jabaram waaye mu ne su boobaa xamal ne nit nga fa fekk kuy xuloog jabaram dama nga toog nit la sa sëriñ da nga dikk fekk mu sol lu gàtt du dëgg toog defee noo xam ne boo fa newoon du ko def boo ko ci bettee xamal ne nit la sa sëriñ da nga dikk fekk muy xaqataay boo ko ci fekkee xamal ne nit la dégg nga ko melakaanu nit koo mën a doon nit ñi dañ la ci fekk waaye nag liñ la yaakaaree loolu daf lay gane si ngan la rek ngan la loolu mënta sax ci kenn comme sax ci yow doo takk jabar loolu dafay gane si nit bu gane see sëñ bi nag nga dikk mu ne sàcc booba nag keneen la mën ngaa dëkk it mu bég dala jox la ko rël tafu la booba it wali yu bu kontaan la waaw wali yu da ngay ñëw mu kontaan da ngay ñëw fekk mu triste léeg-léeg boo ko ci fekkee xam nga sens waaw suur bi ngay ñëw mu mën laa jox loxo xëcc dóor mën ngaa dégg sax mu saaga bu ko lijjanti de waaw kerek fa jàll yëf yi fa neex ba xëw neexee xeex yi waaw xam nga lu ma la wax yëf yi fa suukar si mooy jol affaire bi dafa laal benn affaire muy neex ba mu xëpp comme ni sàngara def nii waaw léeg-léeg nga ñëw mu jël boo xam ne fay diisal yaram comme per xam na per yoo xam ne boo ko la jëlee sa yaram fay diis yaram fa diis nga fekk mu ne sàcc njaay na ngeen def alhamdulilah sant yàlla na nii rek nekk ci li ngeen a wax dara ko ci safu gaawal taal la rek mu ñaanal la nga dem waaw nga bàyyi ko moom am jàmm yëpp faayam waaw yooyu kenn ku nekk bàyyi ci xel ku am sa jabar it xam ci sago jabar fa nga ci am sago de boo ci amut sago doo jubóog nit ñi jabar fañ ci am sago jabar fañ ci am sago man fan yi xam naa koo xam ne fa tàggalu ko sa sagom ci jabaram mu ngi ci coono bu métti nit da nga am ci moom sago réglé sa jabar ba amu ci moom sago nii mën nga ci tuumaal sa baay tuumaal ci sa mag tuumaal ci sa sëriñ xamoo sago àndoo sa sago ay da nga ànd sa sago sago ga ma waxoon ci tukki dikkaat na ci jabar nañu ànd suñu sago yi kenn ku nekk nag waaw na nga fexe su tooñ yàlla mënta ñàkk it bu mu bëri ndax nit lañ tooñ gu xëpp moo baaxul waaw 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 ki nga xam ne rek daf may rusloo jaaxal ma sama liggéey bi mu yóbbu ko sero mooy ki ànd ak man da mooy yàlla waaw day fay leer day te dafa neex mais boo ci paree mun a xadi waaw waaw su ma nekkee ci sumay mbir léegi-léegi dugg ci seeni 18 rek ku ma ci àgg ci yow fekk nga jaxasoo fan yooyu tooñ rek dama am lu ma métti parce que dama sonnoon ci yow da liggéey ay mbir ci tariqa bi pour yéegee la yóbbu la ba ca cat la nga ci pelu ma war laa jëlaat ndax du ma découragé waaw ruus ma ci jël googu nag heure bu ne rek ma jël dag ma cee ruus daf ne ku la gën a tuuti gën laa saay-saay waaw
te mooy yàlla jëfeetut ki xamul dara la gën a yomb ndax làmmañ wi la amee ñi am xaalis fale naa jëfe ki xamut ni ko yëf yombe kéemaan la la ilaha illallah ndax fu ne kuy sollu ñaaw xamut jiin bi dana rafet mbum mi dana rafet téléphone bi dana seer fekk dencoo 100 000 waaw diwu ba leer naññi da yëy si ngom waaw 25 000 yi nga wàccee nga jëndee ko di bi éviter ko mu foog ne jeexaloo dara joxe boisson baax na yow soxla boo am rek wax ma man naan ku laa gën a bañ am nañu mën a fen laa ilaha illallah mooy ñi nga xam ne bu ñu waxee jigéen ma ne boobu laa gën a bañ waaw waaw da xool heure rek nag te yow kenn yàgg ak ñuul la benn amul fii lay xaar billaahi wallaahi tallaahi yow xam nga ne sax kenn xaarul heure bu nee nga ne nii kii du gaaw indi rançon bi ñu waaye man daw ma temps amul ay daa yam na fi ñoo xam ne fii ay repp ngeen wala ni ma leen xamee xamu leen ko seen bopp sax heure bi aw ma temps yu ne la ñuy wax waaw dalay jaral sax ñu envoyé la vocal doo ko liir ay fan nga ne amoo jot fekk yaa gën a xam jot lépp bëgg a jàpp xale bi rek yooyu ñu def ci station waaw xam na ñoo xam ne billaahi jot ci xale bu jigéen bi jaral na leen xabu iPhone 12 rek demee ko ci moom waaw minute bu jot mu sone fekk sa xarit la yow rek koo xam ne yaa ko wax kii dana la xoo ngeen wax ci ciment kii dana la xoo nga wax ci pàkk yi keneen ki laay xoo nga wax ci conteneur ak ki laay xoo nga wax ci yére yi xam na ñoo xam ne nii la ñooy toogee xoolal bu ma déranger ne nii coupé la ki laay xoo yaa ko gën a xam ay xarit ngeen ay dóor kenn ngeen yéen ñëpp ay toxal leen oto bi bu mu fanaan toxal leen oto bi bu mu fanaan foofu de te fekk yow ma oto buntu kër gi na ngeen ko tëj heure bu may génn daa leen ko wax fekk amoo kër yooyu yëpp xam na ñu def station ci àdduna bu baax àdduna bii jarul de miin fenkat bu mag la jar te miin lu mu la dëxal muy feni neen ko xew doo gëmi waxam te garaat yi bi ci gën a bon te gën ma soof mooy ki xam garaat a mën a fen dootu ko mën a ba nag ba màggat nag waaw xam na koo xam ne daan toog sëñ bi man sëñ bi ne ma mënatu ba de ba jeex na waaw ba benn bis moo ma dama laaj ne ma ndax xamoo maanaam mu ne ma 500 millions boo ko bëgg a génnee xasaka ñaata la loolu ma doon laaj mu ne te wallaay xamu dara déedéet sëñ bi ne ma xamu nooy def bu subaa fa nga ko laaj ko ne ko man dama bëgg avion ku koy jaay laa bëgg xam te su bëgg laa ko sëñ baa ngi toog ma ne ko diw mu ne ma ne ko man de avion laa bëgg abilan ma ne ko avion laa bëgg jënd avion ay milliards laa jar ma ne ko pare na maa ngi nii toog ak sëñ bi nii sëñ baa ngi nii toog avion laa bëgg nga lijjantil ma fu ma ko mën a amee sëñ bi ne ma gis nga boo ko waxee lii dootu loxo fa laay góndi lu ko fi jar lu dëgg kenn ba ma ko waxee dama bëgg avion ba léegi déggatuma ko dañuy dajee ci gàmmoo yi rek dajee rek ci gàmmoo yi dafay yàlla yàlla fay leen Souleymane Ndiaye yàlla la yàlla fay taalibe nga de yàlla bu la seytaane këf waaw te sax xaatanul la déedéet waaw fooguma ko de
waaw bu góor ak bu jigéen bu la benn seytaane këf te sax xattanul la ko ay day xattanul la déedéet fawu moo ko déedéet mënta nekk jaamu rek nga yam samaaw bi ngeen doon def ci suuf moo yëkkati kër gi wa kalimatullahi hiya hulya la ngeen doon rëkk ci suuf noonu moo yëkkati fii ci kaw la jëm waaw ah ci kaw la jëm waaw Abdou Razak Cissé dama xam ne sëñ Mansour rek la bëgg te ba ma waxee soxlaam si dama ko yónnee photo sëñ bi WhatsApp ne ko jox naa ko kii dénk naa ko kili mu xool photo bi ma xam naa ne bu gisee photo bi rek stress bi jeex xam naa ne bu xoolee photo bi rek naqatam jeex ndax ku ko bëgg tëggam ko toxalu ko boo ko gisee mënatoo gis naqat waaw ku jàkkaarloo fii mënatu laa gis sa gannaaw waaw ma jox ko kanam ak sëñ bi rek nëbb ko naqatam yëpp ndeke moom yóoxu na yëguma ko ma ne ko dénk naa ko affaire bi ba affaire bi réglé mu ne ma kan ko dénkoon réglé na ko waaw li fay male saadix la gars yi dañoo dikk ramas guddi képp kuñ fekk foofu mécanicien bu gaare oto ci sa buntu place dañuy jël oto yi yooyu lenge yi yóbbu nga fay kii mairie fourrière ñu génnee fa ñëpp gars yi da jël da yóbbu ba jub ko moo woo ma téléphone guddi dama gaa yaa ngi nii ma jàkkaarloog ñoom nag bu ñu agsee oto du fi des du ma fi des maa ngi nii maa ngi ñoo ma jàkkaarloog nii fu ne nii maa ci des ma ne ko ba képp Cheikh Mouhamadou Mansour du ñu yegsi taxawal yow laa ko waxoon yaa ngi nii mu ne ma nu may def ma ne ko waxal ne wana jinna min wabaahin aatin minal mulooki wa minal buqaati mu ne ma ma ne ko waxal naa wax ngay wax su ma ko wax ba déggee doo ko mokkal wàccee boire rek nga mën ak xaj moteur ma ne ko waxal mu ne ma ne ko wana jinnaa mu ne wana jinnaa ma ne ko min wabaahin aatin minal mulooki wa minal buqaati waaw ma wax ko ñetti yoon ma ne ko mu des kabar gi nag mu taxaw jàkkaarloo ñoom nii da leen kabar ba ci kanam mu ne ma ñu ngi dëpp de ma ne ko bul coupé de bul coupé de maa ngi yow bañ dëpp bul coupé sëriñ fa ngay ñemee li ngay def te li nga amee nga wóolu ko yow waaw fetal gu baaxul duñ ko able yow xam nga ne baaxul nga da ko xable ah mu nekk ca rek tëll ba dama ñu ngi wëññeeku ñu ngi tourné ma ne ko bul coupé de ñu ngi tourné dem nañ ma ne ko taxawal ba ca kanam ba xam ne dem nañ mu ne fu ne dem nañ fagutuma duñ ñëw ma ne ko demate di duñ fa ñëw de ndax loolu Serigne Touba Mbacke wan na ji naa min wabahen aatin minal muluki wa minal buqaati moom la daan xaalagee gaa yi waaw kenn mësu ko dugal muqat su ko waxee rek mu yaatu ndax li tax bu ñu ko sànniyaan ci teen ak weñ du gaañu sëñ Touba weñ lay doo weñ ak weñ boo ko boolee gaynde mu doon gaynde du lor gaynde loolu la woon noonu la jëfandikoo façon yooyu ca la bokk waaw waaw du taxaw yaa Muhammadu Rasulullah du taxaw waaw incha allah yal na yàlla may leen jàmm ku ci kàllaw tefes gi kabar 41 fois ñaan sa aajo dem ñibbi waaw ku ci amatee aajo demal ba ci tefes gi jàkkaarloo ndox mi ne allahu akbar 41 nga ñaan sa aajo nga dem doxi sa soxla aajo boobu bu fajuwut du sa cër bu fajuwoon du la jig de waaw ku ci amati soxla demal ba ci tefes gi nga jàkkaarloo géej gi xam ne yàlla la bind moo bind ndox mi bind xasamaan si bind ngelaw yi lay hub nga ne allahu akbar ci géej gi allahu akbar 41 nga ne yàlla faa bëgg nangam nga dem ñibbi ma ne boo si jotu du sa cër waaw boo si jotul rek duut sa cër waaw loolu man maa leen ko wax da leen ko def waaw joxoon naa leen fi loo xam ne ñi ngeen koo def ñi ko deful ñëpp xam naa leen ku ci xëyati defal saabiroo na maabiroo na bañ sa wàlli sañ-sañ waxoon naa leen ko am na ñu ko def am na ñu ko deful
am ñoo xam ne jàpp dara lañ mënu ak sëñ bi doy na rek foofu daal lañ ko jàpp def leen ko. dama toog ak sëñ bi semaine bii ci gannaaw semaine bële ci gannaaw waaw mu naan ma mbaa yaa ngi koy def kon man su ma leen joxee def leen loolu rek laa mën nag loolu rek ko def 6 fois ñu koy jëriñoo laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin 41 fois képp ku ko cee def wallaay naqatu àdduna doon la dëddu sax leen ci bu leen wax ne na fa nga naa ji garab gi tey rek mu sax loolu kenn mosu koo gis fa ngay ji da roose garab gi da dem tuuti ba ci kanam bànqaas yi da génn ba ci kanam mu tontóor ba ci kanam doom génn waaye ji ko tey mu sax tey bu xamee ku yéen ñii saayir bi nii rek ku ko ci defoon garab daw kon bu leen foog ne ñaani fa ngeen koo dóor léegi mu daanu léegi konoon du ngeen fi fekk dara am na ñu leen dàq ñaan dóor leen xaar astaghfirullah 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 yaa yàlla rek nag waxuma toog ci néeg de astafurlah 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 puusaat whatsapp bi tiktok dem ba ci lu la intéressé taxaw xool ba sa xol seet astafurlah astafurlah déedéet jaamu yàlla yi nu woon nangoo yow yàlla fay fo man mii rek yéen ñii ak yéen ñii ku amoon ci yéen soxla di ko taxaw salaamaaleykum Pa Moussa si booy yéen a ngi toog rek nga mer si ça booy yéen a ngi toog Pa Moussa man de ça yow yaa ngi toog xel ma ci lëër bi boobu loo koy waxee fekkee da nga am soxla nga wax ko fekkee da nga am soxla waxuma sa soxla bi lu ñemewut a def nit nag la ñoo def yàlla da wirda da téyel lu ne nga dugg ca wirda ba ci kanam nga tiktok ba mu neex nga ba wirda ba ci kanam nga tontu whatsapp gis nga lu dul passé xamut kurus boo ko téye nekk ci bu jeexee nga teg ko jëlee sa téléphone tontul whatsapp waaye message bu toq nga ne mukk yow ci biir wirda bi da nga ci tontu am na ñoo xaj mënoo ko muñ sax yow ba pare mel ni ku dul xam message mel ni koo xam ne yow doy xam message dafa am ku ma jokkoot barki démb day yëngu ci fi sëriñ mu ne ma man dama toogoon da xalaat yàlla bay jooy su ma ta jooy ci guddi gi mu ne ma diw xoo na ma mënumaa wax ak moom diw xoo na ma mu compte ba muy juróom-benn nit ma ne ko yow lu tax nga woyu leen xamal leen ne yaa ngay jooy doo ci woyu yow yaa ngay jooy kay jooyal boo paree nga sëlmu jël sa téléphone rappelé leen man kat bi ngeen maa yoo waaw dama jàppoon comme yàlla rek a tax nga da ko def man di gëm naa nga toog da ñaanal nit da ko ñaanal ba sa yaram daw dafay dal taalibe ci sëriñ dafay dal sëriñ ci taalibe xam man fan yële fanaan naa ci xabru sama maam Alaaji Aliou Ndiaye bi toog fa dañ ñaan 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures pile ma jël suma téléphone xoo sama benn taalibe bi ci dëkk ba ne ko fekk ma fii ci xabru mu dikk suma gannaaw gestuwuma ko dama tourné ne ko tëf ne ko ci buntu xabru bi la daanu yuuxu barki Alaaji Aliou Ndiaye dem ba néegam toog fa da jooy rek ànd ak soxnaam fekkaat ma ci xabru bi ak hàddiya bu rëy te la taxoon ma xoo ko man maa ko xam maa ngi ñaan sama xel da ko daj rek taq ci moom rek ak yaakaar gi ma yaakaar ma xam ko loolu nag ma ne kii na ñëw ma poofu ko waay mu dikk rek ma dóor ko loolu fi mu ne nii moom daanaka dafa mel ni dafa defaat ci moom sax lu kenn xamu te wallaay man yéene laa ko duggee woon waaye dafa mel ni daf ko comme keneen la gis nga loolu yooyu day am waaye nag yow yaa ne ci li nga ne yaa jooy ñi la xoo ñëpp yaa leen xooyu pour la maa ngi jooy loolu bul xooyu kenn yaa ngay jooy jooyal ay yooyu yëpp li ma leen cee jàngal mooy lu nit da def na yàlla rek tax waaw
yàlla waaw na yàlla tax yàlla bu taxee yàlla bu taxee doo bëgg nit ñi xam ko waaye jamonoy tey ji ku may nit saako ceeb sa wokk muy jikko ju ñaaw gis nga diw mii barki démb maa ko jox nangam gis nga diw bi man lu ma séq ak nit moo koy nettali waaye du ma ko wax de barki Alaaji Aliou Ndiaye xam nga ku ma séq dara te danaa toog ak nit ñi wax leen ko yow yaa koy wax yow wax ko ku la neexee waxal waaw man du ma ko wax de moo xam ne bu mayee daal wax bu la mayee ceeb wax bu la jëndalee ordonnance wax ko te yàlla mënoon naa def yow nga doon ki ñoo jënd ordonnance jox gi mu la ko joxe ko tamit ànd ak sutura yooyu yëpp nit looy def na yàlla rek tax waaw na yàlla rek tax waaw def ko te takk sa gémma ngi fekkee wax man ta ñàkk na jar na wul fi ndi feer takk ko ndax jëf boo ko waxee rek mu yàqu waxuma ko yàllaa ko jëf duñ ko nettali jëf ju rafet def ko ki nga ko jëfal da ko wax nga naan ko yee man déedéet yow ay baal yooyu waay faay wax rek waaye yow yaa ko wax ñëpp yow gis nga diw mi ngay gis nii moo tax fu ne sol yére bu la nit may sax ci xew wóorul sol bu yére bu la nit may wóorul ndax da ngay ñëw ba toog jàpp sa lees téye sa téléphone mu ne teg koo kii den la son waay mu ngeen noos de démb laa ko wane ko kay jël fii benn complet ay xoolal loolu mooy lan yow loo cee wax son waay yaa ngeen noos de démb laa ko ma ne ko yow da ngay doon doxlu kay jël fii benn complet weer nga ko te mu ngi woon ci digg noos mu ngi toog ne yokk ci xewle na fekk moom ndeysaan weer nañ ko yooyu yëpp dafa jar bàyyi xel àdduna ay jàngal la ba jeex man de bu ma tëddee maa ngi jàng àdduna bu ma yeewoo maa ngi jàng àdduna fena yal na yàlla may leen jàmm amiin ci barke Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw yal na ngeen lab ci géej ak leer waaw ci barke Cheikh Tidiane xam ku ma laaj mu ne ma sëñ Ousmane man dama dégg ñu ne nit bu toogee ndeyjooram bi malaaka mu ngi ci lu mu def ci lu baax mu bind ndeyjooru càmmoyam bi malaakaan ci lu mu def ci lu bon mu bind waaye léegi nit nu mu xattane malaaka nit ñi seen xalaat de waaw posé nga question de boo xam ne tontu la ci yombul de te mun ma nit fu ne lay dem dugg ci tuus bi yeeg yëpp malaaka mi am na jot de mu ngi jokkoon fii bi yee ngi fii ma ne ko waaw loolu nu mën a demee ma ne ko toogal mu toog ma ne nii nit ko ci mbaggat mi ma ne ko yaa ngi koy yëg mu ne déedéet ne ko malaaka leer la malaaka leer la di dullu ñoo gàddu di lampe torse ku la ko jëm ci mbagg doo ko yëg doo yëg di saay bi leer la mu ne ma ne ko li tax boo duggee ci duus lépp la laaj ma ne ko jëlal lampe torse niit ko ci foos du tax sobe leer gi leer du tax sobe malaaka du tax sobe malaaka du laal sobe mukk ci àdduna lampe bii mën naa tax waaye leer gi du tax sobe te nekk lu kooku bu la laa ilaha illallah kooku bu la xaari fi na fàddu doo ko xam déedéet mukk ci àdduna waaw maa la ko wax ah ma ne ko jëla sa lamp yi foos bu la neex niital booy fa leer gi fa tax a sobe doo ko dégg mukk malaaka du tax a sobe mukk waaye jëmmi lamp mën naa tax a sobe mooy ñun waaw ñun da nga ci gis koo xam ne mu ngi ànd ak leer waaye day mën naa tax a sobe kaw lamp dana tilim takk day te boo taalee mu tàkk waaw jëmm ji takk na sobe waaye leer gi moom du takk sobe malaaka nag moom leer kese la ndax amul jëmm waaw gis nga ko moo tax mu ngi lay ànd ak yow doo ko yëg waaw bi ak si ndeyjoor bi ak càmmooy doo ko yëg leer waaw bu ko defee yooyu yëpp dafa jar di xool di ko xalaat di ci waxtaan ak sa bopp yal na yàlla fay leen xalifa si la jërëjëf
moo doon bay faalu sama baay Cheikh Mouhamadul Mansour ca Saalum kii baayam mooy toog dégg ñu ne dëkk sàngam xam na ko wax sëñ Mansour nangam mu rocc jaasi takk seretam gi dikk ci yow dama dégg ne yaa wax sëñ Mansour nangam waaw kenn mosu ko wax waaw su xamee rek waxal rek ma rendi la man na Seydina Aliyu daan defal yonantu bi fa laa far suma sëriñ kenn du ko laal dëkk bu mos a dem ñu ne ko waxuma ko de xam nga nit ñi mën nañoo yab sëriñ waaye fa ñu ragal kii bàyyam jaasi rek laa amee woon ak fetal moom loolu la ko jaraloon baax dëggu nangoo jaamu yàlla xam fit ma sa dëkk ku ko yab moom xalifa mi bàyyam ñu bay matar si la ni ma ko xamewu ma ko taalibi si mi ñu bëri dama ko xam pire tëdd ci kawam toog ci kawam may xaalis dañu bi man la nga seen seret gi ba ca dongo ja ma dëbb kii bàyyam du gan ci kër gi waaw kii bàyyam xàkki na koo xam ne ba mu dikkee wax ko sëñ bi daf ko naay fekkee li ñi da wax dëgg la ay loolu jarul kii yow toogal wala yi duñ ko xeexat dëkk ba kook dëkk xam ko fa xoo sëñ bi rëddam kër sëñ bi war a dem rëddi ko sëñ Fallou Touré toog ca Medina Salaam jël téléphone am salaamualeykum Njaay alhamdulilah aleyka alhamdulilah foo nekk ku mën a xoo foo ne la laay wax sëñ bi ne ko maa ngi nii sañ ci lu ñu wax rëdd mi ñu la wax bul dem ci bëccëg gi demal guddi waaw te sëñ bi yëgalu ko rëdd sëriñ fa koy mat teey leen rek xam nañ seen lépp waa dëkk ba rëdd sëñ bi toog ba guddi 9h mu takk seret gi samaaw bi tàkk ñu dem ci dëkk booba de siikar dëkk bi yëpp dajee kooko mu ne billaay sëñ Mansour Ndiaye mi moo bëri caaxaan maanaam moom man contrôle naa ko bañ ko waaye tey moom fa yokk maanaam kii dafa am problème guddi yow ko wëli balaa laa rey rek fa la fii wax a wax ba jabaram ji ne ko nijaay leen a xëpp na de xëppi lan ay yéen fa ngeen yomba këf yéen ñëpp dem ca rëdd ma sëñ bi rëdd toog fa da waxtaan ba 1h ci guddi 2h 3h sëñ bi takk seretam gi ñibbi sañ ci Elu Njaay mu toog ci digg xëttam bi da waajal fajar xam lu ko dóor ci digg bopp mu ne laa ilaha illallah xam na ko ma dóor ci digg bopp yooxu amaa jabar ji de ñëw dem na bar sàq bu yàgg ci benn bis bi barki yonent yàlla Muhammad fekk loolu balaay am ci baatin baax dafa garaaw xam na benn borom baatin bu nekk côté caaren sañ ci ñëw na ci sëñ bi ne ko xam na ku laay tooñ côté bii diw la tudd waaye sa baay dóor na ko xeet ci bopp loolu kooku wax na ko sëñ bi semaine sëñ Fallou moom ci bis bi la wax ak sëñ bi waaye kële moom semaine la wax ak sëñ bi mu ne ko jinne sa jinne bàyyi ñoo ñëw wax ma ne ma am na kuy tooñ sëñ bi ci dëkk yi fa ko contour waaye sëñ Aliou Ndiaye dana ko dóor xeet ci bopp mu ne sëñ bi kooku nag dee am fu ne nii du romb semaine bi te sa bàyyi ko dóor xeet wëlli yu martaba sëñ Babacar si lim faagaagal bàyyi ñes lim faagaagal sëriñ Touba lim def la ilaha illa du ñoom martaba la xam nga ku dem bar sàq du génn fii da xamee xel da doon nit ñi martaba la waaw fi mu toog la dat bopp bi ndeke dem na bar sàq bu yàgg noonu laa gëmee ne man sëñ Ousmane su ma tooñee beneen sëriñ loolu mën na ma cay fekk moo tax du ma yeb kenn ñooñu délégation woon la ñu woon noonu lañ demee ñoom ñëpp benn par benn te njàng mu xëpp rek a taxoon ñu weddi nag bëri woon njàng lool nag waaw réer mër waaw Mansour laal ko Mansour ma la ah billaay sore ka moom fa ñuti rek waaw looloo ko teg nettali naa leen fi sama maam Alaaji Aliou Ndiaye mbokkam mi ngi waxe woon sancam dëkkam mu teg ci baak dem ci dàtt ja da wax rek sëñ Aliou Ndiaye gunu géem ni moom yow moom fay jaay ne sëriñ la jógee ci Alaaji sëriñ wuli mi le dem naan sëriñ la fay sanc dëkk naa dem man loolu lu ma faa wuti waa dàtt ji ne ko ma ne
taa nga noppi demoo koy baa rek mu ne leetar bii de moo ko bind xool leen leetar bi man la Serigne Aliou Ndiaye mu ne man Serigne Gueye ma ci jàpp reemal billaay walaay tallaay waaw jël leetar bi nag dem ca fam doon sàkketee fañ ko joxe da sàkket nag ña ca datt jàng ca datt ji mu ngee sàkket dañ toog ba ci kanam gis mu téye findi feer gi na teg nekk dem na bar sàq bu yàgg ñu dikk jël leetar bi ci loxoom laqarti findi feer gi ci loxoom teg ko ci sàkket wam doon sàkket war fas tàggee ci ko Alaaji Aliou Ndiaye fekk ki mu yónni woon ak seegul ko yow ki nga bindoon leetar léegi fa dee mu ne lu mu wax ah xamuñ ko dem na laajte ko ñu dikk ci datt ji fekk gaa yëpp toog sëñ Aliou Ndiaye mu ne mbokkam mi dee lu mu wax ah leetaram bi daal liir ne ko fii ku dee nag duñu wax ci moom waaye daal ne ko mu ñaanal ko rek ñu dikk wax ko mu ne na leen ko buñ ko robee ci saa si mu dem safara nañ ma ko téyel ba ma ñëw ma tiina ko wallaahi wal kitaab bi góor gi war fasu naaru góoram bi samaaw bi tàkk mu dem réglé ko jébbal ko boromam dem ñibbi mbokkam la mbokk la mbokk maa ngi déglu sëñ Hadi Niass maam Khalifa Niass ka doon weddi tariqa Cheikh Tidiane da def fi dof waaw mu ne ko maam Khalifa tajjul la ko def rek waaw ba mu ko waxee sama naw gi def na tës waaw wallaay tayu xaw mu ne ko maam Khalifa Niass tayu la ko def waaw bi ko aadee waxee dama tiit yann ci yàlla musa daf ko xalak ci saasi mu xalak te boobu mu ngi dagg kurus yi foofu mu ne ko laa ilaha illa xaaral ma yónnee mu ne gaay xaaral ma yónnee ko tayu yónnee dafa xalaku dafa torox dafa dof dafa dee dafa dem safara ci saasi loolu yëpp tooñ fa koy def gis nga ko tooñ baaxul yan na buñ mën a tooñ ci barke bi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama xol bi sedd na waaw daayira bi dimanche bee passé la woon ma xam ne tey Dakar la may fekk ma ne leen danaa ñëw nañ ko toxal ko jërë ngeen jëf waa kër Mouhamed Ndiaye bàttali nañu ma ak yéen tey dañ toog ba tàgg ñu ne sëñ Ousmane ñun sa gars yi fa ñu neex du ngeen leen wax ñu ñëw fii indi ko fii ma ne leen vidéo bi ma gis ci groupe bi ku faamu daayira bi kër Souleymane Ndiaye da nga dee dem safara loolu man mënuma ci dara ma ne ko Souleymane ma ne damay ñëw ma gis ñuy dóor ay morto da dóor naan waajal daayira ma ne lii moom ba dara jut dem ca rattukaay meew ya lu ne moo tax 52 ma ne ko bilaay boo toppee seen meewam koñ bii dërëm doo ko yóbbaale jàmm gën rak def ko 1947 jéggalu sa borom ñaan sa aajo barkeb Seexu Tijaan ku ko cee def da nga xubbee ko da nga jege yàlla waaw yaa Hakimu 78 da leen ko def ku bëgg dépasse yomb la ceeb bi du jeex sa kër dugub du fa jeex dara du fa jeex yaa Hakimu 78 waaw leen ko def de waaw xamoo ne montoor yi xam igi foo xoolee numéro bi jàkkaarloog numéro boo xool bu nekk rek 78 la lay jox yëpp nag noo ko tourné mu jox la 78 waaw mooy Hakim waaw da leen ko def yaa Hakimu 78 da ñaan yàlla dépasse ak xaalis ak ceeb ak dugub ak sànkam bu mu ci yomb kenn nga ne yomb na ma bu ma ko def yëf yi fay dikk ka dem de bu la yombee boo koy def fa fee toog bu la yombut boo koy def fay dikk waaw da leen ko def 78 képp kuy xëy nga def ahonsu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq la hawla wala quwwata illa billahi alal azim soo mënu loolu yow nga ne ahonsu billahi mina seytaani rajim ñetti yoon nga dem da nga xëy suba ba ngoon doo gis musiba doo ko dégg du la dal bismillahi tawakkaltu ala allah bismillahi tawakkaltu ala allah bismillahi tawakkaltu ala allah nga def ko ñetti yoon xëy dem liggéey loo xamut ci bis bi moomoo ko ay dégg nga sa bopp yàlla waaw su ngeen bañee bu ngeen rus ci mbooloo xadduna ak àllaaxira ku leen gis bëgg leen xoolu leen yaakaar leen
seen baaraam yi lii 28 la diggaale yi 28 la boo toppee sa baaraam yëpp 28 la moo tolloog xuruufu abajaday nit secret la ba jeex yii boo koy xool yii 28 la mooy abajada fii la ko yàlla tënk baati faatiha tamit 28 la faatiha 28 baat la moo ne nii moom la yàlla dëxëñ fii ci loxo lu foor la képp ku xëy nga ne bisimi laay rahmaani rahim alhamdu lillaahi rabbil alamin rahmaani rahimi maliki yawmi diini iyaak nahbadu wa iyaak nasta'iinu ihdina siraatal mustaqim siraatal lasina anamta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalin jeex na gis nga amin bokk ci Fatiha boo demee am na ñu ne ngàmmu ne ana amin bokku ci amin nangu ñaan la dégg ngeen ko a ba ja da ha wa sa a ta ya ka la ma na sa ha fa da ka ra sa ta sa ka sa ka sa ngeen képp ku xëy def ko ci Faatiha ci abajada raay ko sa xar-xaram bi billaahi walaay talaay fekk balaa nga màggatee doo ruus doo xam naqat doo gis lu la jaaxal wali yi fañ lay bëgg saali yi ne fañ lay bëgg saalihaat yi fañ lay bëgg da ngay am leer da ngay am xiiba nit ñi dañ lay ruus dañ lay teg place maa leen ko wax da leen ko def nga def ko tëb ko sa loxoy raay ko sa xar-xaram bi nii ngeen dem bi laay du ngeen ruus mukk ci àdduna te ruus baaxut de ay ruus ay fi mu ne nii rek ku jugoon jëm ci man rek dina bëreet may lay tooga rek nga ruus sëgg ci biir mbooloo mi ba ba ñoo jógee dootoo fii te boobu moo gën a tuuti ci ruus yi xam na ruus boobu ay xam na ruus boo xam ne garam bu du ko defar de am na ruus boo xam ne gàcc koo xam ne jasine du ko defar waaye ku koy def doo am gàcc mukk ci sa dund waaw naa leen ko wax ne ngeen dem teg ko fa noonu la lii rek la nit da yaakaaree nit man na bu ma leen dara waaw ku ci xëy defal loolu doo ruus déedéet bisimi gi bu jeexee tëblil abajade gi mooy bu la neexee nga jël ko bu la neexee jël ñaar yëpp def faatee gi def abajade gi mu jeex waaw ndeyjoor waaw ndeyjoor càmmoñ nga boole waaw nga boole ñaari loxo yi tëble walaay waaw sa xol dana sedd guy insha allahu rabbi waaw loolu moom man maa leen ko wax da leen ko def dégg ngeen yàlla tiif tamit ku ko ci mën da ko def 129 waxtu julli wu ne doo ñàkk mukk duñ la yërëm mukk foo toog tiraanga kii rek ngay demee sax rek gu rëy sax koo waxul sa bopp du la xam waaw 129 la tiif waxtu yëpp neexee ngeen dóor lim ba ma leen joxoon 333 albarqu ci basmala ci latif ci allahu hayyul qayyum yëpp mën naa ne moom mën nga koo dóor yëpp ci salaatul faati ci jawharatul kamal ci latif yëpp waaw dañ ko def waaw 333 yal na ngeen ko ubbeeku waaw maanaam ñu lay ñaanal ngay ñaanal sa bopp it baax na waaw ndax li ngay def comme lekk rek ma lay leyal ngay leyal sa bopp sant yàlla waaw ngay gën a suur du dëgg ngay gën booy leyal sa bopp da ngay gën a suur ndax man mën naa la leyal ba nga foog ne suur nga fekk suuru du dëgg ngay gën a suur defe na loolu mu ngi noonu mbóol la yéen ñëpp ngeen yóbbaale ko am waaw Ablaye Diané mu nga na le moom fuñ daayira mu nekk Dakar départ na dëkk mu nga dëkk kër Abdou Diané mu nga na le taalibe Sëñ Muntaxa ñoo ma tuddee woon seen conférence bi kër Abdou Diané gële ma yebaloon fa ñoom Sëñ Muntaxa waaw Abdou Rassakh Cissé moom nga gisoon photom bi yónnee ma ko ne ma kii dama am ñewent ci moom te xaw ma ko mu nga na le waaw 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 moom wax nga ma ko de waaw